أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم مقاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saliou Sy di leen ko andil tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amatee solo te mooy wéyale li ñu tàmbale woon ak yéen démb doon barkeelu ci lenn ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tedd ngay jikkoom te ma waxoon démb ne loolu kat géej la mënee su ko jeexal waaye des ci barkeelu rek kon fa ñu yemoon ak yéen démb lanuy wéyale incha allah jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ démb li nga xam ne nii mooy point bi ci ëpp solo nga xam ne mooy yéene gi mu yéene ñëpp ñu mucc yéene gi mu yéene ñëpp ñu texe ba tax na loola xañoon ko jàmm te ñu nettali woon ci yu bari démb waaye bokk na ci yooyee rek mooy baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abu Talib nga xam ne ni bi Abdul Muttalib maamam génne àdduna moom moo ko yaroon bi mu woote lislaam it fekk na boobu mu nekk ci kilifteefam mu sonn ci moom lool it waaye ba muy génn àdduna de yonent bi amoon na xat-xat lool ngir bëggutoon mukk mu génn àdduna te waxut ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bi mu nekk ci sukaraat wax na ko ne ko waxal rek laa ilaha illallah ma sukkandiku ci ñaanal la sa njégulu borom waaye Abu Talib ay mbokki Qurayshinam Abu Jahlin Abu Lahab ak ñenn ci ay mbokkam daal di ñëw foofe yàq am xelam seytaane yebal leen rek ñu ñëw ne ko nag xanaa doo dund ba ci sa mujjug dund ngay wor say maam te diine ja nga nekkoon ci la waxee nag ne moom tànn na diine maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag danaa la ñaanal ak njéggal ci sa borom buñ ma ko terewul waaye ba muy daaneel rek la suñu borom wàcce aaya ne ko nag ma kaana lin nabiyyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kanu ulul qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim jaaduwul ci yonent bi ak jullit ñi ñuy ñaanal njëkk koo xam ne nii dafa bokk ci waa safara maanaam dafa nangulut yàlla doonte mbokkum jegeñaale la sax sañu leen ko loolu lépp yéene gum ko yéene woon njëgalu yàlla moo ko waraloon moo tax Sëriñ Tuubaa day wax na yonent bi dafa am ñaari leer dafa am nuurul jalbi wa nuurul dafi nee na nuurul jalbi leer gi nga xam ne mooy leer gi nga xam ne ci lay xëccee mbooleem ay soppeem tàbbal leen àjjana yàlla na ci yàlla dollee boole nuurul dafi mooy leer gi nga xam ne ci lay poussé ay noonam bañ tàbbi safara ci la leen di jañee bañ tàbbi safara moo tax boo gisee ko toll na yonent bi ak ni mu teddee ñu nekkoon ak moom yéefare nanguwuñoo yéefare texewuñ ñoom dañoo gisut muhammadu rasulullah ñoom muhammadu ibn abdullahi lañ gis ndax yonent bi wax na ci xadis yu bari yoo xam ne nee na ku ma gis dana tàbbi àjjana dana mujj wala ku gis ku ma gis la tamassu naaru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani sawara du lakk jullit bu ma gis wala mu gis ku ma gis am na fu mu waxaat sax ne tuuba liman ra'ani wa amana bi wa tuuba liman ra'a man ra'ani dami ñeent yoon waaye nag loolu kon da nga naan lu tax ñoom yéefar yi ñu gisoon ko dëkkoon ak moom ba noppi tàbbi sawara li ko waral moom mooy nañ ko gisee la moo tax alquran sax day wax ci suratul a'raf ne ñoom kat gannaaw da nga leen a woo ci ak njub nanguwuñ laa dégg kon ñoom sag mbaax mënul leen a jariñ wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u lu ko waral wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun ñoom kat dañ laa xoole ci ay bët waaye gisuñu la ci xol
looloo ko waral. waaye bu ñu jàllee ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit yi nga xam ne nii moo ci raw mbindeef yépp te moom mu waxal boppam ne man kat dañu ma yónni ngir ma mottali jikko yi innama bu'ithu li utammima makaarimal axlaaq suñu borom it daal ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana defar naa modèle bu jekk boo xam dara manqué wut ci moom teg naa ko ci seen kanam roy leen ko bu ngeen bëggee mucc. kon ku ko bëgg a roy da ngay tànn ay jikkoom. yonent bi di ko woyof la woon lool donte moo gën ci mboolem mbindeef yi. bu masaan ñëw ci mbooloo du dugg ci seen biir ci mbooloo ma fa mbooloo ma yem foofu lay toog ak li muy bari daraja. da daa rattal boppam ay gàttam di ànd ak sar bi ya koy sàmmal di demal boppam ca marché ya ku bëri woon kersa la te bëri teggin ku nooy la woon te wow koŋŋ ndax mooy ni ma ko waxee léegi rek. moo tax Sëñ Tuubaa yonent bi da mooy jannaatu haadi waaye mooy niiraanu aadi. ku jàmbaare la woon lool bu xare masaana mooy jiitu ca kanam te it ku mënoon a toroxlu la ku mënoon a fréquenté miskin yi la ak foqara yi. bu daa lekk aw ñamit day woote daawut lekk moom dong bu daa lekkit ñetti baaraamam la daan lekkee. dëgg rek la daan wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawut wax lu dul dëgg daawut laaj kenn ak lu mu am soxla du laaj kenn du mer lu yàlla mer ci la daan mer daawut dóor kenn daawut lor kenn daawut xotti saatir daawut gëdd kenn du yàqub der du jëw kum dajel loo gaaw moo lay njëkkanu yi ku mënoon a teral gan la te man ay dëkkandoom te wóor lool ba moo ko masaana dénk dara boo ko masaana dénk 200 weccet ren ba déwén nit boo ñëwee di ko jël si doo la wax 200 kayit 200 weccet yaa ngi ko dénkoon la lay jox bañ tuddee ko al amin. ku fonkoon rendez-vous la koo xam ne mosu koo foose ku fonkoon liggéey la maanaam la ñuy wax kasbul xalaal ndax daana wax ne kat ab jullit lekkut lu gën lim liggéey ci ñàkku boppam. ku mënoon a taxawaayu guddi la maanaam di jaamu yàlla ba sunu yaay Aïcha mos na ko wax ne ko tey ngaa noppal sa bopp xanaa suñu borom waxula ci alquran ne li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbik mu ne ko nag waaye nag afala akuna abdan shakura ndax du ma nekk kon jaam buy sant yàlla gannaaw yéen suñu borom moomu wax loolu kon maa ko war a gën a sant ci mbindeef yi. moo tax daan taxaw ba ay tànkam néewi kooku daal yaakaar naa ay jikkoom mënee su ko lim ba jeexal ko kon nag yàlla nañu yàlla xiir ci ñu roy ko. xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko féete woon naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.